mbiram dal ndax ñun suñu diiné bi rax nañ ko bo dootu ñu nek dara ci média yi mais il y a le traité de Toronto bi nga xam li ñu wara wax ci média yi lo xamné li moy yaq pass lepp ci média yi lañ ko jaarale ci télévision yi ci journaux yi mais surtout ci télévision te traité bobu ci Sénégal du ko signé média yu bari fi di am nañu ñu doxé yaq diiné mo leen taxajo té yow donc ci xamni ñi li ñu def du diiné lu ko yaq la donté dañ ci duggal diiné waye ñom traité bobu lañu top pour lan mabal diiné té lool yépp franc maçon yi ñoko jité ñun duñu gaaw xam suñu bop nak mais nga américain yi ñoñu gëna fétérlu ci affaire du diiné waye kenn ñi meuf fa tourner ben film té amul 30% ci film bi lo xamni ci diiné lay wax ay flash yu jaar rek mais 30% du film diiné lay wax fi nak dañuy théâtre fi di xass diiné té ay sénégalais ay julli la koy def mais ñu yamale ko fofu dara